أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. mbokki daara ji assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñi ngi leen di nuyu bu baax a baax tabarakallahu di leen ziyaara di leen baalu xaq te di leen baal di ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala mu boole ñu jéggal. ñu ñëwaat ak yéen ci sunu téere bi ñu fi dooroon ak yéen di xilaasu zahab fi siirati xayril arab bu sunu maam Cheikh Alhaji Malick Sy radiyallahu anhu. tey mu war a nekk sunu ñeenteelu jataay. sunu jataay bi passé ñi ngi yemoon ci fi góor gi di waxee naan wa xalqul axlaaqi ba'sul anbiya li zuhurihi muqaddimatun fa'lam wala tanami. waaw dafa waxoon ni bind gi yàlla bind mbindeef yi ak yónni gi yàlla yónni yonent yi daf doon publicité ngir nam ma feeñu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. waaye ci fan fi aalamil mulki. gis nga kon wax bi mi ngi soog a daanu li zuhurihi fi aalamil mulki. fi aalamil mulki boobu foofu la ñuy déparé tey. fi aalamil mulki wal arwaaxu taabiatun lirruuxi wal jismi haada gaayatul karami wa kaana muxtajiban min qablu fi xujubin yusabbixu allaha fiiha gayra muttasimi kullu xijaabin aqaama albadru min xuqubin fiihi li taacati mawlaana bila sa'ami wa kulluha xaaza tasbiixan yaxussu bihi aati bitartiibiha fi xusni muntazami فقدرة ثم إكرام فقدرة منة من قبلها عظم ورحمة وسعادات لمستلم كرامة بعدها في العد منزلة هداية ونبوة فلا تهم ورفعة طاعة المولى شفاعته فيها التمام لذا الترتيب فاحتكمي. اوكي غورغي وخني bind gi yàlla bind mbindeef yi ak yónni gi mu yónne yonent yi daf doon publicité ngir namma feeñ gi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg a feeñ fi aalamil mulki ci aalam bii nga xam ni moom la ñu tudde aalamul mulk. aalamul mulk mooy aalamu shahadati wal ajsaam. waaw aalam bii nga xam ni tey fi la ñu daje ngay gis yaram yi ak di gis lépp bi suñ borom subhanahu wa taala nammee yonent bi ñëw fii dafa bind mbindeef yi yónni yonent yi pour ñu publicité leen ko. léegi nag wal arwaaxu ruux yi taabiatun aji topp la li ruuxi ñal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaw ci aalamul mulk ak aalamul ulwi tamit di wal jismi ak yaram yi ay wal ajsaamu taabiatun bil jismi. gis nga li ruuxi alif ak lam gi moo remplacé damir ji ay li ruuxihi wa jismihi. mboolem arwaax yépp topp nañ ci ginnaaw ruuxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. mboolem ajsaam yépp topp nañu ci jismu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye nag moo tax góor gi ni haza lii nag gaayatul karami mooy dayog tedd nga. wax dëgg yàlla tedd nga mënatul passé lii. waaw ko xam ni mboolem ruux yépp ñi ngi topp ci sa ginnaaw ruux ci tedd nga ak màgg nga. mboolem yaram yépp ñi ngi topp ci sa ginnaaw yaram ci tedd nga ak màgg nga. hada gaayatul karami tedd nga mënta passé lii. loolu mooy dayof tedd nga. léegi nag wa kaana muxtajiban min qablu fi xujubin yusabbixu allaha fiha gayra muttasimi. wa kaana nekkoon na moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laata moo ñëw ci àddina nga xam ni booba muhammadu nuur la woon. dafa am muhammadu nuur am muhammadul bashar. laata moo ñëw ci àddina nga xam ni booba leer ga la woon. moom leer googu am na ci ay kiiraay yu mu dugg kiiraay yooyu moom la lay wax. mu ni wakaana nekkoon na moom sallallahu alayhi wa sallam muxtajiban di làqu muxtajiban di yiiru fii xujubin ci ay kiiraay min qablu ci lu jëkk muy ñëw ci àddina. lu jëkk ak ñëwam fi aalamil mulki moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leeram googu dafa duggoon ci ay kiiraay
maanaam daal ay néeg par néeg chambre par chambre la leer gi doon jaar lu mu fa doon def yusabbihu dana sabbal allah yàlla fiiha ca leer ga gayra muttasimi te du mu aji doggent wala bokk du mu aji tayel gayra muttasim maanaam diirub lam fa nekk di sabbal yàlla yépp dogul benn yoon sabbal ga daggu ko benn yoon amul benn fatra amul benn tayel gu ci am muttasimi mi ngi jóge ci minal wasmi mi ngi jóge ci al wasmu bi nga xam ne mooy firi al fatratu wal kasalu wa tawani waatu wasmu dinañ ko firi al fatratu mooy doggent di jàng ba yàgg nga toog ay fan yoo xam ne jàngu wala ngay zikkar ba yàgg toog ay fan yoo zikkarul wal kasalu tayel wa tawani ak yéex ga nga yéex loolu mooy al wasmu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag ba mu nekkee ci biir kiiraay ga di sabbal boromam subhanahu wa taala benn xeetu tayel amu ca gayra muttasimi nekkul di aji doggent kullu xijaabin aqaama albadru min xuqubin fiihi li taati mawlana bila sa'ami kullu xijaabin bépp xijaab kiiraay bu mu mën a doon ci kiiraay yooyu mu nga xam ne fukki kiiraay la ak ñaar kiiraay bu ci nekk aqaama sax na fi albadru weer wa di yonent bi salaa sallam sax na fa min xuqubin ci ay jamono min xuqubin gis nga ci ay jamono ay at yu bare bari def na ko fii ca kiiraay bo benn kiiraay bu ci nekk def na fa at yu bare bari lu tax li taati mawlaana ngir topp sunu boroom subhanahu wa taala bila sa'ami ci lu dul ak yuqat ci lu dul ak tayeel benn kiiraay bu ci nekk def na fa at yu bare bari nga xam ni fukki kiiraay la ak ñaar benn kiiraay bu njëkk ba def na fa fukki junni at ak ñaar benn kiiraay ba ca topp mu def ca fukki junni at ak benn noonu la ko toppee kiiraay bu ci nekk mu wàññi junni at ba kiiraay bu mujj ba nga xam ne junni at la fa def kiiraay ya jeex moom lay wax foofu mu ni nag wa kulluha xaaza tasbihan yaxussu bihi aati bi tartibiha fi xusni min muntazami kiiraay bu ci nekk moom yonent bi def na fa ay at ngir topp boromam li taati mawlaana ngir topp boromam bila sa'ami ci dudul yuqat moo xam ne yuqatul sonnul tayiwul bàyyiwul wa kulluha yéppam kiiraay yooyu yépp xaaza laq na moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam tasbihan ak sabbal goo xam ne yaxussu dana jagoo bihi ca kiiraay ba wala kiiraay bu ci nekk am na tasbihun xaasun bihi lu mu fa doon sabbal maanaam benn dog boo xam ni moom la fa doon sabbal nga xam ni bokkul ak beneen xijaab ba ca des lam fa doon sabbal xijaab bu ci nekk dafa am lu muy sabbal lu bokkut ak la muy sabbal ca morom ma aati dinaa indi man alaaji Malik bi tartibiha ci toftale ko danaa la ko toftaleel fii xusni muntazami ci rafetu lu ñuy way indil la ko ci way woo xam ni way wu rafet lay doon ci nose boo xam ne nose bu rafet lay doon muy fukki xijaab yi ak ñaar yépp bu ci nekk dana ko indi moo tax nag fukki xijaab yooyu ak ñaar bu njëkk ba mooy xijaabul qudrati def na fa fukki junni at ak ñaar bu ñaareel ba di xijaabul azama ñetteel ba di xijaabul minnati ñeenteel ba di xijaabul rahmati juróomeel ba di xijaabul saadati juróom benneel ba di xijaabul karamati juróom ñaareel ba di xijaabul manzilati juróom ñetteel ba di xijaabul hidayati juróom ñeenteel ba di xijaabul nubuwati fukkeel ba di xijaabul rifaati fukkeel ba ak benn di xijaabu taati fukkeel ba ak ñaar di xijaabu shafaati benn kiiraay yooyu chambre yooyu mu doon dugg di fa làqatu di jaamu boromam bu ci nekk noonu la tudd xijaab bu njëkk ba nag def na fa fukki junniy at ak ñaar te mooy xijaabul qudrati moo tax mu ni fa qudratun ba ca jiitu mooy xijaabul qudra moom sallallahu alayhi wa sallam def na fa fukki junniy at ak ñaar lan la fa doon sabbal subhaana rabbiyal a'la booba leer gi kese la de booba nekkagul sax nit leer gi kese la moo dugg ci néeg yooyu xijaab yooyu di jaamu boromam subhaanahu wa taala benn néeg bu ci nekk xijaab bu ci nekk ma nga fay sabbal boromam xijaabul qudra moo ci njëkk qudra moom ñun ñëpp xam nañ li muy tekki mooy fi di kattan sabbal na fa yàlla lu mu fa doon sabbal subhaana rabbiyal a'la pendant 12 000 ans fukki junni at ak ñaar gis nga di sabbal boromam ci turam bu mu màgg woowu
gis nga bañ nañ ko ba booy julli sax boo sujjootee sax moom ngay wax subhaana rabbil a'la ngay wax waaw ngir lan ngir foofa nga gën a jege yàlla doomu aadama bi bu sujjootee ci la gën a jege yàlla wasjud waqtarib la suñu borom waxoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko sujjootal boo sujjootee jege ma boo sujjootee rek jege yàlla moo waral boo sujjootee yaa ngi ci suuf waaye yaa ngi bàkk buur ba ci di ko woo ci turam wu kawe wa naan ko subhaana rabbiyal a'la moom la yonent bi doon zikar foofu ci xijaabul qudrati pendant 12 000 ans waaw minnatun ak xijaabul minna waaye nag min qabliha ci lu jiitu minna izamun xijaabul azamati xijaabul azamati moo jiitu minna soog cee tege way wi moo tax mu jiital minna toog teg ci azamatu way wi moo tax mu jiital minna soog cee teg izama mais xijaabul izama moo jiitu minna topp ci moo tax kon min qabliha lu jiitu xijaabul minna izamun mooy xijaabul azamati bi firi màgg nga moom it def na fa 11 000 ans moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam fukki junni at ak benn lu mu fa doon sabal subhaana aalimi sirri wal xafiyi subhaana aalimi sirri wal xafiyi la doon sabal foofu diiru fukki junni at ak benn après xijaabul minna moo ci topp moom xijaabul minna boobu def na fa fukki junni at 10 000 ans lu mu fa doon sabal subhaana arrafi'i al a'la subhaana arrafi'i al a'la subhaana arrafi'i al a'la wa rahmatun ak xijaabu rahma xijaabu rahma moom it def na fa juróom-ñeenti junni at xijaabu rahmati def na fa juróom-ñeenti junni at 9000 ans lan la fa doon sabal subhaana ar-ra'uuf ar-rahim subhaana ar-ra'uuf ar-rahim subhaana ar-ra'uuf ar-rahim subhaana ar-ra'uuf ar-rahim moom la doon sabal pendant 9000 ans wa rahmatun xijaabu rahmati mooy juróom-ñeenteel bi wa saadatun ak xijaabu saada waywee tax mu ni saadatun mel ni ku ko jamcu noonu waaye mufrad la waywee tax mu def ko jamcu mooy xijaabu saada mooy juróom-ñetteelu xijaab ba def na fa juróom-ñetti junni at 8000 ans lu mu fa doon sabal subhaana man huwa daimun la yazulu subhaana man huwa daimun la yazulu subhaana man huwa daimun la yazulu def na fa juróom-ñeenti junni at juróom-ñetti junni at afan dégg nga moo tax mu ni wa saadatun lépp nag li mustalimi ñel aji wommatu jooju ki nga xam ne mooy wommatu jëm ci boroomam subhanahu wa taala muy sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam karamatun karama xijaabul karamati ba mu paree ci xijaabu saada dugg na ci xijaab bu ñuy wax xijaabul karama xijaabul karama def na fa juróom-ñaari junni at 7000 ans waaw xijaabul karama boobu lu mu fa doon zikar subhaanal aliyyil xaliim subhaanal aliyyil xaliim subhaanal aliyyil xaliim ci diiru juróom-ñaari junni at baadaha nekk na ca gannaawam fi la addi ci lim manzilatun xijaabul manzila xijaabul karama bu jàllee mu dugg ci xijaab bu ñuy wax xijaabul manzilati xijaabul manzila def na fa juróom-benn junni at 6000 ans lan la fa doon sabal subhaana zil mulkil azim subhaana zil mulkil azim subhaana zil mulkil azim pendant 6000 ans juróom-benn junni at hidayatun xijaabul hidaya ba mu paree ci xijaabul manzila dugg na ci xijaabul hidaya xijaabul hidaya lu mu fa doon zikar moom def na fa juróomi junni at 5000 ans lu mu fa doon zikar xanaa subhaana rabbil arshil azim subhaana rabbil arshil azim subhaana rabbil arshil azim moom la fa doon zikar ci diiru juróomi junni at wa nubuwatun xijaabu nubuwa xijaabu nubuwa def na fa 4000 ans ñeenti junni at lan la fa doon sabal subhaanallahi alazim subhaanallahi alazim subhaanallahi alazim moo doon fala tahimi bul gëlëm de bul gëlëm wa rifaatun ak xijaabu rifaati ba mu paree ci xijaabu nubuwa dugg na ci xijaabu rifaat def fa ñetti junni ak 3000 ans xijaabu rifaati lu mu fa doon zikar subhaanal malikil quddus subhaanal malikil quddusi subhaanal malikil quddus moom la doon zikar ci xijaabu rifaati pendant 3000 ans ñetti junni at taatul mawla ak topp boroomam mooy xijaabu taati xijaabu taati def na fa moom ñaari junni at bi mu paree ci xijaabu rifaa dafa daal di dugg ci xijaabu taa def na fa ñaari junni at lan la fa doon sabal subhaanal qadimil azali
subhana al qadim al azali subhana al qadim al azali pendant 2000 ans ñaari junni at shafaatuhu ak shafaam ba ta mooy xijaabu shafaati ba mu paree ci xijaabu taa dugg na ci xijaab bu ñu xijaabu shafaa moom mooy bu mujj ba def na fa junni at 1000 ans la fa def lu mu fa doon sabbal subuhun quddusun rabbul malaikati war ruux subuhun quddusun rabbul malaikati war ruux subuhun quddusun rabbul malaikati war ruux moom la fa doon zikar pendant junni at léegi nag xijaab bi daal di jeex moo tax Seydil Hadj Malick wax ni fiihaa ci xijaabu shafaa bi ak tamaamu la mate mooy mat ga li za tartibi ñel bi la toftale gi moo ko doon toftale foofu la jeexee fax takki mi na nga ko xereñe nag yow na nga fexe ba na nga xereñe loolu maanaam na nga ko maîtriser fexeel ba na nga maîtriser loolu waaw bu ko defee lii góor gi wax fii dafay nettali la nga xam ni xadis ba nga xam ni ku ñu wax Abdurrahim al Bar'i moo ko nettali jële ko ci Ali ibn Abi Talib karrama allahu wajhahu Ali ibn Abi Talib wax ni xalaqa allahu taala nuura muhammadin sallallahu alayhi wa sallama qabla an yaxluqa alsamawati wal arda sunu boroom subhanahu wa taala moo bind leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallama lu jëkk muy bind asamaan ak suuf gis nga kon wax bii ba tey day ñëw di gën a dëggal ni leeru yonent bi la yàlla jëkk bind ci lépp lu mën a doon wax bii da koy gën a dëggal aliyin moo ko nettali xadis bi ni yàlla moo bind leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu njëkk muy bind asamaan ak suuf wal arsha njëkk muy bind arash wal kursiya wal xujuba wal jannata wal naara wal dunya wal axirata wa aadama wa shisan wa nuuxan wa ibrahima wa sulaymana wa muusa wa isa bi 600 alfi aamin wa 24 alfi aamin allahu akbar waaw leeru yonent bi la yàlla njëkk bind ci yi yëpp bi 600 alfi aamin ci juróom benn téeméeri junni at wa 24 alfi aamin ak ñaar fukki junni ak ñeent summa xalaqa allahu baadahu 12 xijaaban ba mu bindee leeru yonent bi ba noppi ci la bind fukki xijaab yi ak ñaar al awalu bu njëkk bi mooy xijaabul qudrati gis nga kon dafa mel ni góor gi lii mu doon wax fii la ko jëlee ci xadisu Ali ibn Abi Talib bi Ali continue xijaabul qudra ñaareel ba athani xijaabul azamati athalis xijaabul minnati الرابع حجاب الرحمة الخامس حجاب السعادة السادس حجاب الكرامة السابع حجاب المنزلة الثامن حجاب الهداية التاسع حجاب النبوة العاشر حجاب الرفعة الحادي عشر حجاب الطاعة الثاني عشر حجاب الشفاعة ثم أقامه في حجاب القدرة 12 ألف سنة وهو يقول سبحان ربي الأعلى موي حديث بي مودون واخ موي لي مودون واخ سانك رek kon dafa melni góor gi hadith boobu la jël indi ko fii way ko fi ci xijaab yooyu nga xam ni bu ci nekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dugg na ca ak at yamu fa def ak yamu fa zikar bu ñu paree nag gannaaw pare na ci xijaab boobu bu ñu ñëwaatee ci suñu darsi bii ñëw insha allahu taala mu wax la nag ci fa leer ga dugg fu leer gi jaar rek dana ko wax insha allahu laata yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñëw ci kaw suuf bu ko defee kon mbokk yi ñu taxaw noonu di leen jox rendez-vous mardi prochain insha allah seen mbokk taalibe Mounir Ngiraan moo leen di nuyu bu baax tabarakallahu di leen ziyaara di ñaan borom bi subhanahu wa taala lépp lu ci jub rek tabarakallahu ñu xam ne ci borom bi la waaye lu ci dëng rek ñu xam ne ci ñun ñii la suñu lammiñ ak gàtt xam-xam rek tabarakallahu waaye am yéene ju rafet ak ñaan mbokk yi man koo jariñoo rek tabarakallahu loolu rek moo ñu ci dugal ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu